deug la ñu moy bes penc deug la yonenti bi dal di koy wax ne lo préparer ngir bes bobu mu ne ko ana bëgg la ndaysan yonenti bi ne ko al mar'u ma amana ahabba sallallahu alaihi wasallam da bëgg rek ngay nekkal ndaysan kon nak yalla nañu yalla digëral suñu mbugël ci yonenti bi sallallahu alaihi wasallam jërëjëf ñay comme ligne bi dafa bari ñu bëgg dug ñu baña téy rek way ñu sant yalla bu baax nak ndaysan waaw ñu ngi leen di ndokkel tamit di leen ñaanal yalla na yalla digëral leen amin yalla na yalla soti ci ñun xéewalu l'islam soti ci ñun barke yonenti bi sallallahu alaihi wasallam yépp nekk ben amin amin ya rabbi ba li mu indi ñu jëriñoko amin amin hada wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jerejef ndjay jerejef señ bobu di señ omar ndjay defena ca wote ca dakaro ñi nga koy sante diko gërem mom mo ubbi émission bi macha allah sama émission mamadou ndjay ca dakaro yow ya ubbi sama émission papa ousmane bal bi nga xamni macha allah ñi nga koy defal diko dello ñukkal ndax ak mba xam ndax jabota ñepp ndax bëgg ñepp bëgg ay domam bëgg ay xariti domam jurma nak ta yalla rek tax ta diko doxal diko matal seuk kon yow dal sante nañu la gërem nañ la salamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ñi ngi commencé émission bi ndax dañu dugg ubbi rek ndaysan señ bu baax bu sel bi macha allah yëkëti kaddom yi rafet yi ñëk dugg ci émission bi jëmele ko ci sama papa Ousmane Ball kon señ bi yow sant nañ la gërëm nañ la papa tay bi bis la macha allah ya mom bis bi parce que yow ya ko mérité yow sama papa Ousmane Ball yow lañuy dello tay ñukël di la sant di la ñaanal yalla guddal sa fan macha allah bayyi la ci suñu kanam may la wër ak wërlé barkel njabot gi ba nga fekké lepp yow papa lepp lo xamné tam ya nga koy sonn ci man diko sonn ci njabotu jambu rek yalla nalako yalla fay ci barki sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam kon tay bis bi sama bisu papa Ousmane Ball papa cheikh Omar Ball macha allah sama papa ñi nga lay sante di la gërëm di la ñaanal yalla guddu fan ak wër ak yalla bayyi la ci suñu kanam ci barki sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam jërëjëf papa ligne bi nak tay ji dama xawa tardé tay mom tor bi du sama patron wax deug yalla tay tor bi man mi la man ma xawa tardé man mi tay man ma tardé ndax xam nga bu fekké ne da nga yor dom bu ndaw war ko préparer mu dem école yoy yep ma nek ci lolou motax tay ji ma dadi tardé waye commencé nañu tay bis bi insha allah diko jaglé suñu papa Ousmane Ball salam alaykum allo salam alaykum allo waaw koku de allo waaw koku mom genn na pone meme pour favor mas forte el musica mom genn na waye nak day jema dugat rek ndax ligne bi mom leg nonu lay faral di deme ndaysan waaw koku serigne gora ñang la suñu dom mom mo jëmele way bu rafet bobu ma sha allah jëmele ko ci al amin ta tawawan suñu al amin ñu ñepp yalla yalla yok leeram ci barke yenen tibi sallallahu alaihi wasallam allo salam alaykum wa alaykum salam ah koku sama papa la waaw sa papa la mo ñew a direct day san sama papa moy borom bis bi moy sama papa Ousmane Ball ma sha allah wala ñu ngi lay nuyu di la gërem day san di la ñaanal yalla ci turu muhammad sallallahu alaihi wasallam ba xam pokito muhammad rasulullah mo gën ci mbindef deug la yalla nañu yalla ta ci barkem amin ya rabbi kep ko kam ne mu ngi deglu emission bi ndaysan diaspora bi yeb ndaysan diaspora bi nu mu tollu yeb yalla na len yalla sutural fofu amin ya rabbi papa Macky Sall bi yalla jital ci suñu kanam tam ndaysan yalla nako yalla may jamm bu amé jamm ñun ñepp ñoy am jamm deug la papa ngeen am ko yeen ñepp buñu joggé fofu dafa am ku fi wañé ku tey ben khalifa bu mag bu nek Kaolack ndaysan waaw ñu ngi koy ñaanal yalla nako yalla yeureum amin ya rabbi yalla taas ñu ci barkem amin papa yaw itam ñu ngi lay ñaanal fi nga nekké nonu ndaysan yalla na la yalla sutural fofu amin ya rabbi papa kep ko xamne bokkona ci suma xet tay ndaysan amuñu sa pay yalla rek mo lay fay ndaysan papa jërëjëf
parce que da nga ma tanil bes bo xamne besu aljuma bi ñepp yaakar ci aduna ndaysan te ñu ngi ci yaakar ci bes yoyu bu soobe yalla moy nek ci mauludu nabi ndaysan rasulullah sallallahu alaihi wasallam contane ci li nga wax bu baaxa baax ci li nga ñu defal ndaysan nga ñu defal sax xamuloko waye yalla mo xam ndaysan yalla mo yore mbiram yalla mo xam lu baax ci doomu adama yalla na lay yalla na lako yalla defal amin papa yeketti la be nga bemu ñaaw ci sa ndorto allahumma amin papa ñu bokku lepp nga fekke ko sa dom yi nga yaakar tammi yalla na leen yalla defal sutura bo xamne même buñ la rawul yalla nañu tollu ci ci amin ya rabbi papa amin musuma wo ci tele billahi yaw ya tak ma wo ci tele surtout tele senegal tele bo xamne bu europe la bu ñepp yaakar yalla tek la fofu te nda nga nek nit ku ñool ñun de amuñu sa pay dal ndaysan legi da la ñaa damay ñaanal sama njabot bi moy cheikh oumar ball ahmadou abdoulaye ball ndaysan sama rakki waaw ak sen yaay salaba sama dom yi sama rakki sama dom yi ak sen yaay sama yaay yu dom legui demay waaw legui comme que affaire bi dafa xawa xatuuti waaw te ñepp soxla nañu wo legui demay bay rek ma bay la ak ñom ndaysan kep ko xamne duggu nga yalla na la yalla fay yew amin ya rabbi papa ko essayé tamit duggu lo tamit ñun xamnañ ne da nga bëgga duggu way affaire bi mo xat deug la papa jërëjëf fall jërëjëf papa sama papa Ousmane Ball la ñi ngi koy sargal diko ñaanal yalla guddal fanam tay mom bis bi ma sha Allah papa yow sa dara ndaysan sa dara tay du doy papa sama papa tay dara am du doy ma sha Allah bisu yomal jumaat bi lañu ko def diko defal njukkal ndax mbaxam ndax bëgg njabotam ndax uuf njabotu jambour sama papa yalna yalla guddal fanam ci barke sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam sama papa Ousmane Ball di sante sama dom cheikh omar ball lepp mom la cheikh omar ball sante na la sama dom sama xarit sante na la lolu gërem na la day sama dom ba pare ñu bokk ben papa bu ñu jur ma sha Allah ndax sama papa xeyna juruma deugantaan waye tay taxaw na sama taxawayu papa dafa melni mom moma jur mom sama papa Ousmane Ball parce que wax deug yalla lu dom di def ci papa rek dina ko def mom sama papa Ousmane Ball ci man damay defal luma yegul dima waccel kamil te duma ko yek dima sakal sarax te duma ko yek dima ñaanal sama papa yalla na la yalla fay ci barke sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam di gërem sama dom yoy yep ci kër gi rakku cheikh omar bali sama dom lañu ba paré don sama rakku ñu bop papa ma sha Allah yalla na len yalla defal jamm assalamu alaikum allo assalamu alaikum wa alaikum salam mamadou ndjay la mo dugat mamadou ndjay na nga def ndjay ñu sante bu baakha baax jere jeuf ndjay ñu bëggoon barkelu rek ci xol duñu ay way kat nak waye dañuy ci barkelu rek waaw ma ngi leen di deglu kay waaw ndax xam nga ala jablu aziz daba dafa wax ne bihi fastaghliya abdumadum taqadiran deug la mune jambi tek amna am nga carton bir tak yoon ci bi rek mune man nga ci tefe ndax lolu moy dundal xol yi ndaysan rek mu barke ci tuti deug la ñay awwalul wujudi wujudan wa huwa aslul wujud nosta forte anjali lam yazal nuruhu bi ayni ilahi انتقال في الكون بعد انتقالي ليسان ثم هتى هلبيا وتجلى نوره في أرض الإله العالي ليسان حاثقته النساء يبذلن أموالا أي سكو جابين والجمال ليسان قال أما الهرم فالموت دون في كلام يقول ذو كمال أتحف الله وسله بنت وهب وهنيئا لها جزاك الوساد كم أتتها بشائر وهي هبلى برسول يعدو بأعلى المعالي صلى الله عليه وسلم حين في بطنها سوى ليسان
Allo? Ndaysan, mom dafa melni dem na, mom Seigne Mamadou Ndiaye. Allo, salam alaykoum. Alaykoum salam. Ah, way Seigne Bissiar nañ la way. Allo. Patal mbou. Waaw. Abdou Karim Sow. Abdou Karim Sow, yow fay wote ni, ah, Abdou Karim Sow. Ziar na la lu bu baakha baakha baakh, Abdou Karim Sow. Ma nga wote Keur Momar Sarr. Ndaysan, Abdou Karim Sow, yow ziar na la bu baakh, yow mom dugg ci sama bisu papa bi, li ngeen bëgg yalla na leen ko yalla fay. Képp ku dugg jappalé ma ci sama bisu papa bi rek. Ndaysan. Doomu ndey sax jambar. Ndaysan. Waaw ma ngi lay ñaanal ci nga nekk foofu dila foofu ñaan birkaas dila ñaanal jàmm ak salaam amin bi nekk foofu tele yu bari amin ya rabbi waaw sëñ jàmbaar sama xarit la ndaysaan dëgg la nit ku baax la ku baax loolu sax macha allah sama doom yar na ko yàlla fay cat waaw dem ko taxoon balaa ma am jàmm rek mu dugg ji ma wóor tam man tam dila ñaanal amin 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 ya rabbi waaw ma ngi lay ñaan dawal bari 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 jerejeuf saw jerejeuf saw contane na trop yalna la yalla fay ci barke yenen tibi sallallahu alayhi wasallam waaw defo may ñom wa group moy stress may ñom trip ñom tambali ndaysan ñom nab sama jigen mu ngi nek ci new york waaw deug la ñoom sëtt jamila ndaysan deug la allo assalamu alaykum wa rahmatullah ah mom kon abdourahmane saw dafa melni li ñam dafa dag assalamu alaykum salam wa rahmatullah man ma ngi tuddu saydou kan yaangi wote italy wa ma ngi wote italy fatou mo ma ngi wote dakar ndaysan deug la yaangi wote dakar dakar la nek yaay fatou ci mbou waaw man la kay ngi lay ziar di leen bëggee ndaysaan man it maa ngi leen ziar di leen bëggee kontaan ci yow lool ci li ngay def ci diine lislaam bi ndaysaan jërëjëf Ousmane Ball suñu wëlluri bi nekk fii ci Dakar di laay ku baax la bari nay ndit macha allah wallaay mooma yëgal émission bi waaye nag yàlla na la yàlla fay yiw nag amin kee tax waaye rafet na amin yaa rabbi lii képp taxaw ci diine lislaam yàlla na ko yàlla fay allahuma amin yaa rabbi ñu bokk lépp yaa ngi dundal tuuy sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni ndaysaan wa taraktu fiikum amrayn ma inta masakum bihi lam tatilu min baadi kitab allahi wa sunnati fay naa ci yéen ñaari mbir daal bu ngeen ko jàppee ngeen réer sama ginnaaw mooy téere yàlla bi ak sunu yonent bi sallallahu alayhi wasallam sallallahu alayhi wasallam yow nag yaa ngi taxaw dundal sunu yonent bi yàlla na yàlla yokk ca fan allahuma amin may la wér may la kattan ndaysaan képp ku taxaw di déglu li émission bi encore tamit yàlla na ko yàlla fay yiw allahuma amin yaa rabbi diine lislaam daal mooy diine bi nga xam ni moom la yàlla wàccee ndaysaan mooy njëriñ réew mi mooy njëriñ jullit yi ndaysaan képp ku ko taxaw nag yàlla dina ko taxaw dëgg la maa ngi contant yow lool di contant ci si ba ngay def jërëjëf am naa sama rak yi nekk Italie Espagne ñoom ñëpp ñu ngi koy déglu di ko di ju contant ndaysaan Ousmane Ball nag suñu xarit la suñu wëllër la nit ku baax la yàlla na ko yàlla fay yiw moom tamit amin amin yaa rabbi waaye Farfal Mbouk waaw yàlla na yàlla guddal sa fan amin may la wér may la kattan defal la jaam yàlla bu nangu amin yaa rabbi def ko ci njaboo defal ko mboolem julit allahuma amin yaa rabbi képp taxaw diine lislaam nag yàlla na ko yàlla taxaw ak fu mu nekk ndaysaan amin yaa rabbi zahiran wa baadinan bi jaahi mohammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kontaan nañ ci yow loolu nag yàlla guddal si fan ndaysaan amin yaa rabbi baarakallah man maa ngi tudd Saydou Kane maa ngi nekk Marti Kassor ndaysaan noo tudd nga ni Saydou Kane Taïf Kane waaw maa ngi nekk Marti Kassor ndaysaan Taïf Kane sant nañ la loolu gërëm la yàlla na la yàlla fay ci barki Seydouna Mouhamad sallallahu alayhi wa sallam waaye nag yàlla na yàlla taxaw nag ni nga taxawee diine bi ak lislaam bi ndaysaan yàlla na yàlla taxaw ci lu seen ak lu nëpp yëpp amin amin yaa rabbi jaahi Mouhamad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam
jarjeufal jarjeuf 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 seigne bi kan jarjeuf kan sant nañu la lolou geureum nañ la jarjeuf yow mi dugg sama bisu papa bi tay mom ku dugg rek man nga duggal parce que sama papa dama amul fayam ci aduna arif billahi bi dafa wax ni ayta suyukhal asri yantahuna la alla hadha al khalq yahtaduna ndaysan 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 seigne bobu kan dafa melni momit genn na jere ngeen jeuf sama papa Ousmane Ball tay ji li moko mériter te mériter na lu ko raw papa yow gudd fan rek lañ lay ñaanal yalna yalla guddal sa fan wéral sey jeur ci bakk Seyna Muhammad sallallahu alaihi wasallam allo salam alaykum alaykum salam waaw seigne bi koku man la Mamadou Lamine Ndiaye sant nañ la sant na yalla na la yalla gërem sant la lool amin ya rabbi ndjay yow la fatou fall mbou man la fatou fall mbou waaw waaw yaay cheikh omar ball doomu ousmane ball man la de est-ce yow yaay doomu ousmane ball ndaysan nek nga doom ku bax deug la nek nga doom ku goré deug la nek nga doom ko xamné ndaysan xol yalla gëna bëgg ci lir moy xor ful bi tanew ci lu baax wallahi dëgg la sallallahu alaihi wasallam man mi dama ak yow ma ngi ñaan ci yalla suñu borom nga xamne mo mo soppi yaronte bi sallallahu alaihi wasallam def ko xaritam ndaysan e amna luñu wax waxu duma sa wolof ya dama ne wax nañ ne wolof jaay neena xarit na gën doomi ne ndaysan lool motax dañoy roy ci yoonte bi sallallahu alaihi wasallam ay tam bobu di yoonte bi moko gënal mbolem ko li lu te ci du malaikatu nitu ak ak lu mat do ci aduna ndaysan deug la on ci fir leer rek ne deug la suma xol bobu la yor te hit te gëna yi lona yo kon yalla bi len bulli yalla nako yalla taxam fi gën fekkanti aljana amin ya rabbi amin amin jay tagli sama wala lolu fatou fall ndaysan ci ta ma wax la lolu tarap manu manu ba ci tek fi ngi ko sakku baxu ndaysan way Ousmane tam soso kaba ndaysan mo ñëlé seen buntu ger kaba tam tek fi ngi ci deug la tay ko Omar Fouti yu def na fa juroom ñaari fan ndaysan deug la Omar tok na fofu mu japp fa ndaysan am so won am ko de bo xamne tay tay ci ko ko ba nga ne ana fu tay ko ma doon japp ñuy la fi la doon japp deug la ko jor yalla taala on nga xamne Ousmane Ball fofu la sokke ko fofu la baye ndaysan tay wolof ja ñana ndaysan bo abo amé ci bu baax rek deug la ndaysan deug la ci bu baax jere jef ndjay so abé do da nga am xarit bu baax ndaysan deug la man yalla rek mo tax may wax Ousmane Ball man Mamadou Lamine Ndiaye kër ci bi la nekk deug la de la sédel ne sant na yalla bu baax yalla nañ roy yone ci sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam nga xamne nak mom Ousmane Ball ndaysan ñun de man gis na lam def ci tarika Saifou Mbacke gis nga baam dama bu sopp deug la ma ko wax te ñëna na limay wax ñëw na bekka ba ko do ci buntu gi am na fatel ci ba ter ci am ci sopp deug la lo yeku ci yeku Ousmane Ball ndaysan e ko mar ko diot ci tek ko sank karam ta gora moy bi dem na ci kar deug la bon nga xamne kon lu baax rek lu baax rek mo am solo ndaysan mom dafa melni momit genn na sant nañ ko lolou geureum ko ndjay sa wax rafet na sa kaddu yi nga yëkëti jëmele ci sama papa rafet na yalla nalako yalla fay ci barke sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam allo salam alaykum allo allo waaw mom dafa melni momit genn na ligne bi dafa saturé sama papa bisam nonu rek lay mëna démé ma sha Allah allo salam alaykum allo waaw assalamu alaykum ma alaykum salam wa rahmatullah naa ñu leen di soona ci man may ni jaay yu sey ci Ousmane Ball
ndaysan deug la ngeen ci ay fulu de ñaan deug la def yalla yeen deug la ci bi deug la dañ ci dimbal ñaan ci suñu borom ndaysan yalla bu del xaldi ma ñu wéram yalla amin ci te ko deena deen deug la ndaysan wa mom dafa melni momit genn na sama papa dal ma sha Allah gis nga bax rek am solo mom borom nit ñi la ligne bi dal di saturer ku nekk bëgg dugg wax ak sama papa Ousmane Ball def ci mom ay témoignage yu rafet yo xamni luñu wax lu nekk rek amna luñ ci bayyi parce que sama papa lepp limi def ci lu bax ma sha Allah ken mën ta wax lepp tay rek da ci tuti way yenen bi ci Ousmane Ball mi ngi ñew ci kanam parce que sama papa lepp mom moko mériter ma sha Allah sama papa dal liñ lay ñaanal moy yalna yalla guddal sa fan yalna yalla may la wër yalna yalla defal la sutura aduna ak alakhirah sama dom cheikh omar ball yalla defal ko jamm defal ko sutura mom ak ay rakam defal ko yaayam wax deug yalla sama papa yalna la yalla defal jamm yalna la yalla fay ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam jere jeuf papa me pone esto por favor ndaysan woten ki mom wotena ba sonu ndaysan ma forte wa koku moy aladji gore ñang amin ya rab yal na nga don aladji legi ci barke sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam wawan bismillah al amin ciati wawan ma sha Allah kon al amin yal na yalla yok leram yalla xare ko aljana bole ko ak ay wajuram bole ko sayyiduna muhammad jotay sallallahu alaihi wasallam ci jotay ba nga xamni moy jotayu aljana firdausi ndax sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam mom kumu sop rek ya nga firdausi te ñoñu ay nit ñu bax lañu yu yalla sop yu sayyiduna muhammad sop kon koku mom leer nañu nañ kon serigne gore ñang yal na la yalla defal jamm sama dom ji ci barke yenen tibbi sallallahu alaihi wasallam allo waaw fatim wa na nga def sa way ci jamm ligne bi dafa saturer sa bisu mam bi do duggu liñ di kay ma fatu la la way ma ngi dugg essay wat legui ni essay el insister da ngay dugg en direct sa bisu mam bi sa mam Ousmane Ball da nga wara dugg en direct ah inshallah da wara dugg bo ba legui ma ngi insister mais dafa saturer dafa saturer ñu ko bëgg waxal lu sa mel non wa legui kon waxal lo xalaat ci sa mam ak lo koy ñaanal koku moy Fatima sama taw ma sha Allah do mu nday Cheikh Omar Ball la lol de amna sama mam Ousmane Ball dafa bax nek mam ju bax ma sha Allah fum tolo dila ñaanal dila wacce kamin mang koy ñaanal vraiment je suis bax yoy jep mi def yalla nako yalla fay sa barke sey mam amin fatim xaarama jël ki ci direct ci ki mom allo assalam alaikum ma ngi salam ma nga sa ba wa ma ngi ah koku sama dom la oui cheikh omar ball moy sama dom cheikh omar ball ma ngi lay nuyu bu baakha baakha ba ndaysan dala ma ngi lay fay bu wer di nuyu terrasse da tater yeb di nuyu kep kuy wote aussi ak kep kuy deug ndaysan ma ngay ñaanal bu baakha baakha ba ndaysan amin yal nañ ko yalla bolé vraiment kon contane na trop wax deug yalla ndaysan barki li mom yeg yeg dong moko man vraiment amul sa fayda yalla mu yor fay yalla na la yalla fay ci barki ma amul sama fayu papa man ma amul sama fayu papa man ma amul sa fay sama dom vraiment kon daan nañ de vraiment kuko deggi duggo it xamal ni xolam sedna vraiment tay mom lepp sen xoli sedna ndaysan deug la waaw xoli sedna vraiment ku nek dang ko yegge dal am nga mbekti ci soxol deug la a ko ngi liñ bi nit ñi dañuy bëgg wote dama neewon na wote rek ñu la siar la ñaanal la bu baaxa baax deug la contane na sama dom cheikh omar ball okay, ma sama dom cheikh omar ball mo duggon ci liñ bi ma sha Allah sama dom sama xarit ñu bokku papa ma jur ko ba pare ñu bokku papa lol dara du ko fay ma sha Allah ndax ñu doon ay nit yu baax nit yu yiw nit yu gore ma sha Allah nit yi nga xamni dañu lay digal lu baax dila wetali dila gungé ci yoon wi sama dom ak sama papa sant na len gërem na len yalla na len yalla fay sama papa Ousmane Ball yalla nako yalla defal jam papa yalla nako ko fan ci barke yonent bi sallallahu alaihi wasallam allo salam alaikum wa alaikum salam wa señ bi
Ah, na nga def? Maa ngi fi rek. Ah, Mansour Ly la. Hein? Mansour Ly. Ah, Mansour Ly, ziar na la li. Ah, ñu ngi dellu ziar bu baax, yalla yal nangul ziar bi. Amin, amin ya rabbi. Yalla yal nangul ñu li ngeen di def lepp. Ndaysan, amin ya rabbi. Ousmane Ball moma waxon say sen ci sen ñu bi tay waaw waaw mom bis bi de sama papa Ousmane Ball man la domam Fatou Fall Mbop yaay Cheikh Omar Ball wallahi wallahi dembu la mako wax dembu suñu won rek la mako wax après mu joma sa numéro deug la deug la légui légui la ma wo mu ne ma affaire du commencer na waaw waaw man xaaral ma wo di participer fi waaw waaw est ce que man dam domou kabala ndaysan waaw vraiment dekk bi mom dekk bu baax la ndaysan deug la ci sosan la nit ñu baax ñu bari jaar nañ fa ndaysan buñ ko nalé lim tay duñ ko jéxal deug la affaire bi mom duñu rek la parce que lu melni Cheikh Alhadji Oumar jaar na fa deug la lu melni Alhadji Babali jaar na fa deug la lu melni soxna Mam Diar Bousso jaar na fa deug la ak ñeneen ñu baax ñu bari bari ñoo xamne buñ ko doon tenk tay du jeex mais nak affaire mom bo juñje rek dina yobul lu bari dal deug la dokku bi mom dekk 60 la dekk bu baax la deug la vraiment loolu luñ la fi wax rek mom vraiment loolu non la amé dal ndaysan waaw man tam buma déggé affaire du content nañ ci bu baax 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 ndaysan deug la da ngay na baax rek waaw parce que dekk mom sa dekk su nga ki buñ koy wax nga yalla bolé la fi il faut nga woté woné sa mbékté ak yoy dal yow tam ñu ngi lay ñaanal bu baax li nga def lu reey la dal reey na ci ñun yalla yalla yagal la yalla yalla taxawal la bu baax baax amin ya rabbi yalla fay la bu jaax baax bu jaay fer mutarin amin sallallahu alaihi wasallam ñun nak sikap karal lañ nek fi suñu mag bi moy imam juma bi ndaysan muy tuddu cheikh ahmed tidiane li cheikh ahmed tidiane li ziar nañ ko bu wéré yalla yalla yakka taxaw ay ci barke dafa jour aljuma la ñu ngi mu ngi ci wacce ay juma bi mais bu dul won lolu mom ci bopam lañ doon fexé bu mu wax mais nak instant bi ñu ngi ci wacce ay juma bi deug la dañu nek ci aljuma waaw waaw lolu la dal deug la li contane na trop li mais nak vraiment dama ko dem ma woté woné suñu mbekté and ci li ngeen di def encore vraiment lolu moy waral lolu inshallah jerejeuf li kontan na trop li jerejeuf li yalla la yalla fay ziar nañ la ci barke yam aljumaat yalla la yalla fay ci barke sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam sa ay kaddu rafet na jëmele ci sama papa lolu rafet na lolu sama xol sedd na jerejeuf jerejeuf ñu wa dekk ba yeb merci beaucoup ñu ma wa dekk waaw dinañ ko dégg inshallah jerejeuf waaw jerejeuf fi amanillah jegg la ñu ngi delo ziar bu wéré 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 jërëjëf kon sëriñ boobu di li moom sant nañu ko loolu wax dëgg yàlla gërëm nañ ko ay kàddoom rafet na yëkkati teg ci sama papa Ousmane Ball macha allah loolu dara du ko fay wallaay waaw macha allah ok jërëjëf jërëjëf li nuyu ma waa dëkk ba yëpp li waaw ba beneen yoon insha allah insha allah ba beneen yoon jërëjëf àllarba bii di ñëw am na spécial sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam yéen ñëpp ngeen ñëwaat ci waaw waaw àllarba ci wax ban heure lay commencé xanaa si 11h30 rek foofu waaw 11h30 rek ban lay commencé après 11h waaw inshallah yalla 11h30 11h30 heure Sénégal waaw waaw yalla baane inshallah ok inshallah yalla ko fekkat yam jerejeuf li kontan nañ ci way jerejeuf jerejeuf waaw sant nañ ko sargal nañ ko serigne bobu di li wote te yëkëti kaddoom yu rafet yoy jëmele ci sama papa macha allah ñi ngi lay sant di la gërëm bu baaxa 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 baax jerejeuf sama papa dal yalla nako yalla defal jamm yalla guddal fanam pone me pour favor mi musique ast sama dom serigne gora ñang tegal ma serigne gora ñang sama dom deug la de mas forte pour favor waaw waaw deug la clip mom bu ñëwé bu soobé yalla mo ko ci ma ba di waxé def bom bo way allo salam alaykum allo maaykum salam ma am xala ko di mandu gat fatim duggu nga mas baxito waaw mandu gat bu wax sama mamu ba vraiment sama mam Ousmane Ball dafa baax ma sha Allah deug la way ma bëgg la ba mu jeex yeeram la de la baccel kamel lu na mu koy def lu baax lu mu gis rek dem def la ko yéena ma sha Allah deug la
yalla yalla gundal fanam yalla nako yalla fay tabarak sayyidna muhammad amin amin ya rabbi lepp lim deug ci nga botam deug ko ci cheikh omar mom yalla nako yalla defal cheikh omar ci bisa mag ju baax ndaysan cheikh omar bisa mag ju baax fum tol daf may conseiller beuguma bamuy jeex vraiment deug la ya omar aussi nang koy gërem diko sante yalla nako yalla defal jam vraiment sa mag ju baax la doom xolo or bi ndaysan vraiment Entana top ci émission émission man bi ndaysan entana trop vraiment deug la amin amin ya rabbi yalna yalla nangu ñaan yi koku moy fatim mbub sama taw di doom nday cheikh omar bal machallah yëkëti kaddu yu rafet jëmele ko ci mamam jëmele ko ci magam joju nga xamni borom xolu jama bi lañu koy woyé moy cheikh omar bal sama doom machallah ay musique pour favor dama son ndax ki may waxal déggul olof té bëgg na mu tégal ma sama doom serigne gora ñang waaw tagal mako kilibam bobu nga xamni mi ngi koy paré jëmele ko ci al amin ma sha allah ñu ñëk ko tek fi ci kalaba night tv bu yaayam fatou fall mbub fi ci espagne tele diaspora insha allah ndaysan ndaysan Mashallah. Listen. Sama telephone bi bo len ci duggé duma len dégg da ngayene dugg ci ligne direct bi mom mo gën Oui ami Mashallah kok may sama dom Serigne Gora ñam ma may len ko touti ci al amin ndaysan deug la moy suñu amine ñu nit kat machallah ndaysan ndaysan ya jaram way soxamul ki may beug way moy amin je suis abdou man ja def la warna mandax abdou man ja def la warna mandax li nga jeuf ci dine ji tay li nga jeuf ci kuruma amaud alamin ci tiwawa bismillah mashallah mashallah sama doom yalna la yalla la ko ciat amin al amin bi dal mashallah yalna la yalla la fal ciat yalla defal la jamm yalla gën la yëkëti yalla gën la tek ciakaw mashallah yalla wëral baat bi yow sama doom serigne gora ñang wëral baat bi may la wër defal la sukura muccal la ci lepp lu ndox muccal la ci jafam ñu ay ci barki sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam ci barki al amin ak wajuram ci barki al amin ak mamam ci barki sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam sama doom fa nga bëgg egg ya ko xam yalla la ko yalla ekk yalla yalla wëral baat al amin Wow. Maïs rek koku
Alhaji Baba li jaay keur bi Neysan Alhaji Baba ziar nañ la bu baax Abdul Hamid Sani ko jori ko wallahi Neysan yeren ci sallallahu alaihi wasallam nañ la bu gamay ci sallallahu alaihi wasallam ba xam ko ki to ko lo han wa yow lay waxal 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 sama wax ci bu wañel ma way tuti waw بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم صلى الله عليه وسلم نلاد قران وني ما يفجر جاهلهم نلاد قران وني دوس اسمان اليهم ديسان نلاد قران وني نغركم تفولم نلاد قران وني ناغي هاوني جبادهم ديسان تو النور ما ناغاني Yangani Ahmad Quran ko sema tu so tanuran jabida wa hala do asman le de pongen da jabida sudani magite mum bernde ine jehra khallada le odai bai alam la me arti muhammadu iyo da makawi si allah do ki muhammada wa ta hawi di golade nasai tun ma wadaa ma jambe ko bisam til na funtuma ko yo haa rabbal arti tabba ma wurno ma o tagi leedi tagi asman tagi biddo holluma on taja ko gi wara jomlaade haa ma ya ahmada wadaa we doggol haade ma tinaaji der ndiyam ko yo haa we taggol ma yo firhi go wadi ilam wata hawe dumnu del hade de uddeede hono ilam yo amata dole di gadeede wada diyam ko hon woni rabbal arsi jommu ujjaaji muhammada allahumma salli ala muhammad wa ala ali sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam ndaysan allah amin tan ma usman bal na kontan nañu torop sama papa usman tay dina kontan torop ndaysan inshallah jere jeuf donc bang yalla taxawula amin ya rabbi jahir akbati bi jahir sallallahu alaihi wasallam ndaysan sallallahu alaihi wasallam barakallahu ajaram jeuf jere jeuf yalla la yalla fay ci barke sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam yalla fay la ci barke yomal jumat ma sha allah yalla defal la jam defal ko njabot gi yokal sen fan ye ñepp yalla guddal sen fan guddal fan sama papa usman bal baye ko suñu kanam ci barke yaronte bi sallallahu alaihi wasallam jere jeuf ndaysan deug la ndaysan jere ngeen jeuf way bi neex na trop ma sha allah li nga wayal sama papa usman dal yal na lako yalla fay yal nañ lako wayal ci aljana aljana firdaus gannaaw ba nga dundé ba dundu sappi la gannaaw ba nga dundé téméri at ak fukku ak ben comme niko xalé yi di waxé 100 ans sans ordonnance ma sha allah 111 ans sans ordonnance la xalé yi wax yal na len yalla defal jamm ye ñepp kontan na trop sama bisu papa bi ma sha allah yalla def na ci jamm sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam def na ci barké ma sha allah ndax yonnent bi sallallahu alaihi wasallam mom bëgg na ko bëgg go xamni fuma tok rek ndaysan da ci daldi bokku daldi participer ba lepp ala dawme ma sha allah sama papa dal sa émission ala dawme na yal na la yalla defal jamm sama papa usman bal jere jeuf papa jere jeuf duma jukti dila wax jere jeuf yalna yalla guddal sa fan yalla guddal sa fan yalla guddal sa fan tamu and ak wer ak sutura aduna ak allah ci ak sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam allo assalamu alaikum wa alaikum wa alaikum salam seigne bi soxna fatula wa man la de yow la kan ma am bal ndaysan ay way bal way wa tay ñu ngi ñëw di ziar ndaysan deug la ñu ngi délo ziar waaw usman mo ñu joxon numéro bi ñu tay sabu yalla ñu woté fa waaw jox ko di yeen ndaysan xamal leen ni usman la deug la usman sama rakala ndaysan waaw ku baax la xoyam deug na lool ci mbokk yi deug la ñu ngi dëkk fa la ci salum dëkk bu tuddu kabakoto dëgg la ñu ngi leen di won ñu ngi ci seen gannaaw dëgg la ngi gannaaw yalla ñu ci seen gannaaw di leen jappal ci goto yeb ndaysan ñu ñaan suñu borom yalla na yalla yagal taxaway bi amin ya rabbi bi jaay bi safa sallallahu alaihi wasallam lepp lol soxla fi ñu ngi fi ñi seen gannaaw inshallah amin ya rabbi
Papa masha Allah yow mom bu ñu né diu bax na ñu né ndax mbokk ya ñoko wax yow say mbokk masha Allah né nañu bax nga parce que képp ku fi dugg rek Ousmane Ball mom limu def ci mbokk gi limu def ci mbokk gi masha Allah papa yal na la yalla fay papa dal yal na la yalla la fal ciat ndax diwo bax sax bu yagge dé dal di don ciat kon nak papa yal na la yalla la fal ciat ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam ko dem musique pour favor wax ak ku deggul olof dafa metti kon nak ngeen comprendre ma fani xawna gej lolu ci plateau bi parce que liguey bi yamu rek ci plateau bi yamu rek ci émission bi yenen liguey parce que mbirum media mom du émission rek da ngay nek ci bir liguey bi ci yenen fannu lolu motax ma xawa gej waye insha Allah rabbi mercredi bi di ñew spécial Seyduna Muhammad la spécial Serigne Gora Niang spécial Serigne Gora Niang spécial Seyduna Muhammad alarba bi di ñew insha Allah 11h30 ci sen heure yeen wa Senegal fi ci la diaspora tv avec sen yaay Fatou Fall Ngoub masha Allah xamna ci al amin bi lañuy ñew tagoto parce que xamna ni mom moy lolu liggey bi ba legi jeexagul dama wara nekkat fi nek ni fasiyena continuer wat di liggey fi ci bir ba ci kanam waye emission bi dañ ni won 30 minutes la waye ñun eppal nañu sax 30 minutes ndax sama papa Ousmane Ball mo jar lu epp lolu lolu mom motax un minuto sant nañu ñepp nak gërëm